ay xalifa général sax ci la ñu bokk. waaw nguur gi ñu fal daa bari dee nag. fii ñi falu nii ay bakkan yu daa muy dee waaw. ay deewu ministre daa maa muy dee at mee tàng maa la ko wax de loolu moom mu am Pape Cheikh at mi dafa tàng ren. ay dee. waaw moo tax sedd bi day yàgg waaye ci période bu tàngoor wi dugg nii nga xam ne sedd lu ñu naan sedd day jeex ndakaaru buñ ne bërët danañ tàmbalee posté ay xalifa général sax ci la ñu bokk. waaw man waxu dama koy waxta du ci yàq dara man yàlla moo ma ko wan. waaw wax ñu lépp rek une bonne fois pour. puisque wax ñu nga gis yëpp léegi loolu moo am. ay dee rek at mi bu ab dee mais ñee ñibbi si kay indaale xéewal loolu réew mu naat la. ok mais dee yi dañ ko ciy boole nag Baye Cheikh bàyyil bu ma waxee dee nag yow it tamit. nga tiit tëb ba nit ki yow da nga fi yàgg. amin waay. mais nag attention. man tiit naa fu ñu jóg ak waa ji. bi ma dee la attention de dama la xoolaat mais maa la gis. mais. at mi bu fekkee dafa taxawee naar yu. boroom kër yu bari li gën. nañu moytu tur deret. Sénégal ñëpp dañ leen a rendiloo man xam ma sëriñ si dañuy raylu xar yi di ko lekk. xaw ma sëriñ si dañuy rayoo xar di ko mis wi. man mosumaa rayloo nit. làmb ji ñu jëm nag. kuy bëre. amul kuy bëre fan yi kan la mooy bëre. Ada Fass ak Lac. làmb ju soofa ñu noonu de moom. ak Balla Gaye Siteu. le 4 avril. Balla Gaye sama xarit la. Balla sama xarit la moom. loo gis ci làmb ji. yàlla bu mu am. Balla sama xarit la. maanaam c'est dommage que. tey waxtaan bi dafa gàtt. ndax temps bi moo ko mayewul. mais lan ngay dénk sénégalais yi surtout sa diggante ak ñoom lan nga leen di dénk. man dama leen di sant. xam nga sëriñ bu daan ñaan lu ñu wax ci moom. da ngay dugg commentaire rek saaga.